asalaamaaleykum mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo faral di topp Kennal gi TV tey ñu ngi fii ci kër sëñ Saliou Touré kuréelu Kennal Serigne Touba bi féete woon Thiès doon sàkku ndigal ci liggéey boobu nga xam ne moom lay liggéeyal Serigne bi ngir 2008 ba tey lépp lu muy sos ci lu jëm ci liggéeyal Serigne Touba ci bisub Kennal Serigne Touba boobu sëñ Saliou Touré moo ci joxe ndigal te saa bu ci joxe ndigal sunu xel ak sunu fit ak sunu lépp gis ni yokkuwaat nañ ndax léppam day Serigne Touba ñu dugg léegi ba génn mboolem mbokki taalibe yi ñëpp am mbégte ci Serigne bi tolluwaay bi mu toll waxloo ko wala yëkkati ko wala mu ànd ak yow ci benn liggéey day jafe nga ngir léppam day Serigne Touba ñu daje fekk leeram bi nga xam ne nii kenn dootu ko nattable ci Thiès ci liggéey bi nga xam ne dina ko liggéeyal ci waajuram bu tedd wi di Serigne Saliou Touré muy Serigne Khadim Touré Serigne Khadim waa kuréelu Kennal Serigne Touba ñoo lay laaj ci bi nga déggee kilifa gu baax gu tedd gi muy Serigne Saliou Touré ñuy ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wér bi mu joxee ndigal li lan nga yëgaat yow sa digganteeg Serigne bi. Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi moo ngi leen di nuyu di leen ziare di ko jaaree ci Seydina Ali mu jëm ci mboolem mbokki taalibe yi mu àndal liggéey bu tedd bii ngeen di liggéeyal Serigne Touba mu mel ni tey jii kenn ku nekk ci ñun dolli ko war na diggam ak Serigne bi ndax Serigne bi ni nga ko waxee léegi rek képp koo xam ne yéeneem sellul ak sam dëgërul xëy na jaxasoog moom ci jamono bii dana jafe kon nag bu ngeen ñëwee mu dalal leen ngeen wax mu déglu leen tontu leen loola day tegtale ni Serigne Touba nangul na leen seenu liggéey ci ak nangu rek moo am solo kon nag la ñu nekkoon nag ba am lii loola lañu am yéene gën a dëgëral suñu laxasaay dëgg man loolu te mooy tàmbalee ci Serigne bi yem ci moom te duñu ko yemale ak dara te itam bi nga xamee ne taxawal ngeen liggéey bii ñëw ci Serigne bi daf leen a teg ci aw yoon woowa nag tey jii ngeen ci gën a nekk te mooy liggéeyal Sëñ Touba ci njàngum alxuraan liggéeyal Sëñ Touba ci njàngum xasida waxtaane Serigne bi di xam ne it ak taalibe liggéey boobu gis nañu ni yéene nga ca bu wér dolli ngeen ci yoo xam ne sax donte ni Serigne bi tudd ko woon it day mel ni yéeneem kawe woon na loola te mooy boole ci di bind alxuraan ak di bind xasida yi Sëñ Touba yi ci boobu bis kon nag bisu Kennal Sëñ Touba alxuraan war na caa dund gu wér xasida yi Sëñ Touba war na caa dund gu wér lépp loo xam ne lislaam gërëm na ko it war na caa dund ndax Sëñ Touba dafa wax ne ataytanil jamia duna salabi suñu borom jox na ko lépp kon nag lépp loo xam ne rek mbirum suñu borom la loolu mbirum Sëñ Touba la ndax mooy borom lépp kon nag yal na yàlla dool leen kattan ci liggéey boobu defal leen lu kawe seen njort ci barke Sëñ Touba noonu waa ko sëñ bi yëpp parce que yéene laxasaayu ànd foog yéen na ko sëñ bi daa ànd ak yéen incha allah taala te ñaan yàlla yóbbuñu seen jàmm ci barke Sëñ Touba jërëjëf kon kaddu yooyu moom la leerub Serigne Saliou Touré muy Serigne Khadim Touré di safoo mbooloo mi saa su ne mu ñuy soññ te buñ gisee ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal Serigne bi ndax liggéeyal Serigne bi rek moo ko ñor dong bu mu gis nga necca day mel ni wutewul ak boppam ba daanañu woo ci guddi gi bu ñuy wecci ahmadu yi wala ñuy wecci xaside yi dañu soññti saa su ne ci liggéey boobu ñu liggéey ba xaside yi nga xam ne sax ñu ngi koy wane yu ci bari ci loxoom la jaar day indi taalibe yi ak mboolem mbokki taalibe ak daara yi mu yor ngir ñoom daara alxuraan rek lañ yor ak jàngale mbindum sëriñ bi ko mboolem mbokki taalibe yi bind fa xaside bind alxuraan ji jébbal ko sëriñ bi ngir bisu